waaw sëñ Bass Kandji suñ ceebu réew maa ngi nii gis nga ñu ngi doon bëgg a añ léegi ñeex maa ngi nii dañ doon añ mais ma laal ceeb bi dëgër nee na nag mooy parfumé bi nag nañ ko moytu ak ceeb la nag waaye lu jar a moytu la gis ngeen ko nii liñ doon wane ci dele yi ceeb la de dooy kawsu gis ngeen ko ceeb la mais ceeb bi mooy yàgg fa muy jógee stockage lay doon dañ koy stocké lu yàgg ay at fukki at ñaar fukki at ñu soog ko yenu andi bu ko defee gis nga ko du am vitamine du am dara ca toog bu lu ñor gis nga ko. ay bonde comme teg sa rek. day na waar ceeb la de du kawsu bàyyi leen kawsu kenn mënu ko def ceeb biir moo baaxul nañu bay suñu ceeb bi di ko lekk ceebu réew mi ceeb day bees. ceeb bi ñu ne boo dem moom ak suñu gone wala moo wax gis nga. dëgg de. lay leer na naññi. waaw lii bu demee ci biir yow nooy def ba doo hémorroïde lu tax réew mépp hémorroïde lii la. loolu dong la feebar yi lii la waaw lii la moo baaxul. wallaay nañ suñu ceeb yi saako yu rafet yi ñu koy def di ñu koy jaay dañ ñuy nax nañ bay ceeb ca lekk ko ñu ngi nii. on est comme balu teg sa nan la bonde ko rek biir di kenn lijjanti mësu koo gis. kenn nan la mësu ko biir di lijjanti gis ngeen ko nii. cay yàlla ay wallaay. lii nga ne da nga koy lekk sëñ Bass. ah métti te na ñu ngi ci xew yi ceeb yeeg yëpp ndax lan nee na daa rafet waaye rafet boobu nag mooy musiba. ndax leer na ma ne dafa am ci naar yi tubaab yi def wala chinois yi. wallaay ngeen wallaay koy collé nii wallaay. gis ngeen ko. léegi nag lii tax ñu war a bàyyi fonk suñu ceeb bi waaw kon. léegi nag nañ bay suñ ceeb te lekk suñ dugub ji. fi man rek te lekk suñ dugub ji loolu mooy yoon waaye ku bàyyi li ngay bay nag wala sa dund lu la dal yow bësal mën ngaa bës.